dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News daanaka yi yéene kaay yépp dogalu conseil constitutionnel bi leen xëy yeggee ñu Sud Quotidien ne juróom-ñaari sage akay tas nañu lépp moo xam décret ba Macky Sall jëloon dàq décret ba convoqué woon corps électoral ba mbaa loi ba assemblée nationale woote woon dàq élection présidentielle bi ba fukki fan ak juróom weeru décembre yokkaale itam mandat wu njiitu réew mi Jean Charles Biagui may jàngale ci université bu Dakar ne lii moom jël bu rëy la ci nguur gi Ndiogou Sarr miy jàngale droit public ne conseil constitutionnel bi day deful lu dul wax yoon waaye le quotidien journalu Madiambal Diagne bi ay décision yu sage la ca gis journal ba it gis na ne le conseil constitutionnel dogal mooy sàkku ci kilifa yi ñu daal di jàpp date bu bees ngir élection présidentielle bi waral yéeni kaay bi ne ñépp Macky la nuy déglu Karim nag journalu Madiambal Diagne bi jàpp na ne mooy ki gën a ñàkk ci yëf yi le grand perdant la ko yéeni kaay bi tuddee Macky moom la témoin daa jàpp ne conseil constitutionnel daf koo weddi booba lépp journal it ma nga ñu yëgal dogal bi juróom-ñaari sage yi jël démb témoin neenal décret ba Macky Sall jëloon ak loi ba assemblée nationale woote woon ngir ñu dàq élection yi yokkaale it mandat wu njiitu réew mi Walf Quotidien ne ñu loola lépp la conseil constitutionnel tas enquête it noonu la waxee Vox Populi feelu ko ne juróom-ñaari sage yi dàq nañu dàq gi ñu dàqoon élection présidentielle bi loi ba ñu woote woon ngir dàq élection yi yokkaale mandat wu njiitu réew mi yéene kaay bi ne juróom-ñaari sage yi faxas nañ ko teg ndax jàpp ne méngoowul ak constitution bu Sénégal journal bi de bañ defee loolu ba nuppi nag ñoom juróom-ñaari sage sàkku nañu ci kilifa yi ñu daal di tëggaat élection yi ci nu mu gën a gaawee dans les meilleurs délais la yéene kaay bi wax waaye leeral ne conseil constitutionnel itam tënk na yëf yi ndax xamle na ni date booba mënta weesu ñaari fan weeru avril di bés bi njiitu réew mi di fegal ci bopp réew mi Direct News nag tuddee dogalu conseil constitutionnel boobu revanche gu mu jël ci nguur gi yéenekaay baa ngay fàttali ñaar ñu bokk ca conseil constitutionnel di ay juge tuumaal nañu leen yàq seenu der ba jaratuñu dara yéenekaay bi jàpp ni nag conseil constitutionnel mbir mooma da koo mitti waaye muy xaar rek bés bu rafet bi moo doon démb ba ñu waree wax ci dogal bi njiitu réew mi jëloon di dàq élection yi waaye it loi ba assemblée nationale woote woon dàq élection yi yokkaale mandat wu njiitu réew mi mandat boobu nag mënta weesu ñaari fan weeru avril Amadou Ba bu ex Pastef moo koy fàttali ca booba lépp yéenekaay nekkoon njiitu réew mi war naa tëgg élection yi balay booba réew mi quotidien ne daa mel ni kay loola la conseil constitutionnel wax ndax ma ngay fàttali ca dogal ba mu jël démb ne mandat wu njiitu réew mi kenn mënu koo yokk kenn mënu koo wàññi kon li wér mooy élection présidentielle bi war nañu koo tëgg lataa njiitu réew mi fégal l'info gis na njiitu réew mi Macky Sall sax conseil constitutionnel daa mel ni ku ko xëpp ndox mu sedd douche froide yéenekaay bi ne moom la jot ca juróom-ñaari sage dàq démb décret bi mu jëloon dàq élection yi waaye it loi ba assemblée nationale woote woon yoor bi la mu gis ca loola mooy juróom-ñaari charge fi mu ne dañoo këpp yelwaan gu mujj gu bennoo ak Macky Sall gi waa wallu si woon ba ñu mën a dàq élection yi l'observateur mi gis du wàcc lu lëndëm lool ma ngay indi ay leeralu boroom xam-xam ci wàllu yoon ñeel dogal booba conseil constitutionnel jël démb yéenekaay bi ne Macky Sall nag mi ngi ci diggante ndam ak gàcce assemblée nationale moom weddi la ko conseil constitutionnel def journal bi ne conseil constitutionnel yi dogalam booba jur na werante diggante les meilleurs délais ak élection présidentielle bi ñu tëgg ko lata ñaari fan weeru avril yoon yi njiitu réew mi mën a jaar nag ngir génn ci gi coow it lijjante jafe-jafe yi l'observateur a nga koy rëdd le réveil moom gis ne conseil constitutionnel yoon ba Macky Sall bëggoon a jaar ngir dàq élection présidentielle bi la fatt daa di fay jaaree it freiné ko journal ba it dinu xamal ne conseil constitutionnel fàttali na ne dàqum élection moom fa muy mënee ne mooy bu fekkee ab candidat dafa faatu mbaa am ku gàllankooru ba faaw wala ab candidat génn ci jongante bi waaye le soleil leneen la jàpp te mooy dàqum élection bi conseil constitutionnel dëggal na ko ndax ca dogal bañ joxe démb ña ngay xamle ne élection présidentielle bi bés bañ ko jàppoon mënatu caa am waral ñu sàkk ci kilifa yi ñu daal di koy tëgg ci nu mu gën a gaawee muy dans les meilleurs délais le soleil it ma nga ñu yëgal ne buum gi teengoon diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall ma ngay yolom ndax ñu baree bari ci ay farandoom te tëjoon leen ci kaso bi journal bi nee na génnee nañu leen libération ne ngelawub liberté kay mooy ëpp ci réew mi démb ba tey ñu bari ci ay détenus politique journal bi ne génn nañu ci kaso bi ñenn ñi sax yéeni kaay bi nee na ñaari mandat de dépôt lañ tegoon ci seeni ndodd boobaak léegi am na ay weer gannaaw ñu bare ñooña ñu génnee démb libération nee na jeexagut ndax ñaareelu vague bi tey jii la ñuy xaar mu bàyyeekoo ca kaso ya tribune ma ngi ko tuddee acte 1 du protocole du Cap Manuel maanaam jéego bu njëkk bu protocole Cap Manuel yéene kaay bi nee na moo nekk noona réew mi quotidien moom gis ne Macky ubbi na kaso yi yégal ñu ne Oustaz Assane Seck génn na Alioune Sané génn na Nit Dof génn na Abdou Karim Gueye Xurum Xaak génn na niki docteur Cheikh Oumar Diagne Jamil Sané maire Parcelles Assainies bi itam enquête ma nga nuy xamal ne génn na kaso Vox Populi ne du ñooña dong ndax yarga si miñ fi tuumaaloon ni moo bëggoon faat Sonko it génn na ak jigéen ñi ku mel ni Amidia miñ doon topp ci mbiram force spéciale ka
ca topp nag Atepa ngay xamle ne Ousmane Sonko la ndax génnam kasoom it mi ngi ci taabal ji waaye moom Sonko lu ñeel génnam Atepa nee na daf caa bëgg a waxtaan ak ñam bokkal parti. Atepa ne loola la ma Sonko tontu ndax nee na nekkul moom kenn. Bés bi le jour moom gis ne jéego bu gën a rëy biñ def ci bàyyi Ousmane Sonko mooy li nu teggi loxo ci Fadilou Keita mi doonoon coordonnateur Nemmeeku Tour. L'Observateur ne bàyyi googu ñu bàyyi patriote yi taxul ñooña bàyyi seen loxo ndax yéene kaay bi nee na ku ca génn kaso lenn ngay wax mooy le combat continue. Journal bi tuddee ko cri de guerre. leneen lu ñu wax ñoom patriote yi yor bi nee na mooy ne élection yi am tënku ci sàmmonte calendrier électoral bi. Le Regard nañu conseil constitutionnel it loola la dogal waaye Mohamed Boun Abdallah Dionne dafa mel ni ku ca àndut ndax ma ngay ñaalu booba lépp dogal jàpp ne li ko waroon a jiitu mooy ñu leeral tuuma yin teg ci kaw conseil constitutionnel mi war a àtte élection présidentielle bi nu jëm mu wuute xalaat lool ak Abdou Latif Coulibaly mi ne conseil constitutionnel droit dong la wax. gannaaw àtteb conseil constitutionnel booba nag Libération gis na ne ñi gën a ñàkk ci mbir yi mooy Karim Wade ak PDS leneen di ëlëm booba lépp yéene kaay it mooy Cheikh Ndiaye kenn ci juge ñu tuumaaloon ca wàllum gerga bokkul démb ca ña xaatim dogal ba conseil constitutionnel jël. bés bi le jour it seetlu na ni Cheikh Ndiaye bokkul ci ñi xaatim dogalub conseil constitutionnel ba démb. journal bi ne moom mi bokk ci ñuñ tuumaal ci wàllu ger siégewul ba conseil constitutionnel di jël dogalub dàq décret bi njiitu réew mi jëloon ak loi ba assemblée nationale woote woon. bés bi it leneen la mu gis mooy Karim Wade mi nekkoon grand gagnant ci yëf yi fii ne moo mujjee doon grand perdant. mbiram Rose Wardini it yéene kaay bi nee na ab équation la. booba jamono premier ministre ngay jox ordonnance patronat bi gannaaw tension politique beeg njeextal gi moom ci wàllu koom njeextal yooyu ak loraange yi mu leen di jural ñoom waa secteur privé bi moom la ñuy ñaxtu ca enquête di ca joxoñ baaraam tuuma ñañu jàpp ne ñooy indi jafe-jafe yi Sénégal dund nag ngir ñu génn ci Amadou Ba ma ngay woo booba lépp secteur privé ca Direct News ngir ñu dialogue bu ko defee réew mi wéy di tegu ci yoon wi Macky Sall rëdd muy yoonu suqalikoo bu ko defee réew mi wéy di tegu ci yoon wi Macky Sall rëdd. lii quotidien ne jamono ja premier ministre doon dialogue ak patronat beeg centrale syndicale yi Macky ma nga doon dialogue ak Mamadou Lamine Diallo njiital tekki di candidat ci élection présidentielle bi. journal bi ne njiitu réew mi da ko wowoon démb ca Palais lañ doon waxtaane nag mooy tolluwaay réew mi. réewum Sénégal nag fi mu toll ci classement FIFA bi mooy ci fukk ak juróom-ñaareelu place muy guleet yéenekaay yu bari yeggee ñu ko bokk ca stade mi xamle it ne Sénégal ba tey mi ngi ci ginnaaw Maroc ci wàllu Afrique. Coupe d'Afrique des Nations bañ doon tëgg ca Côte d'Ivoire yéenekaay bi nee na équipe type bi génn na waaye ab sénégalais bokk ca loola it dib guleet 2017 ba tey buñ sukkandikoo ci stade mi siffle njeexital wërngal gi ñeel yéenekaay yi ñu ngi leen di ñaanal kendal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News.